ou informé de ce qui se passe. loolu moo fi am donc yooyu moo fi am aujourd'hui jàpp naa ne yooyu la nit ñëpp di bañ ñu àgg ci parce que Sénégal gi ñu mag bokk ko juddoo fi jànge fi defee fi lépp bu ñu sañoon mu bokk ci réew yi ñuy tudd ci lu baax ci démocratie ci stabilité ci jàmm ci progrès ci émergence ci développement. loolu moo fi am selon Ndem Dieng Mame Birame Wathie ay bindkat ñoo bind ay xeltukat lañu di ñenn ñi ay enseignants chercheurs ñeneen ñi di ay avocats beneen bi topp aussi beneen xuloo boo xam ne sax Ndem Dieng moom jàpp na que ni c'est pas important parce que ki tontu du ki war a tontu mu di Felwine Sarr après Yoro Dia génn qualifié ko de nervi intellectuel lii ñu nga xam ne moom nga jot a gis ñu bind ko pétition mais aussi d'autres intellectuels bind ku mel ni Felwine Sarr ban sens nga koy jox yow. waaw xam nga sànq maa ngi wax ne président Macky Sall amul problème ak Ousmane Sonko ak waa Pastef dafa am problème ak démocratie Sénégal te mu am ñoo xamante ne nii avant même Ousmane Sonko di créer partem daan nañ xeex pour démocratie Sénégal dëgër ku mel ni professeur Serigne Diop. mun nañ ko cay lim nga xam ne ci xelam ci xalaatam ci engagement am. fexe na ba Sénégal même bu nekkee benn jéego la sax mu dox ko ci wàllum démocratie donc ñooñu suñu toogee ba tey di gis ne ñoom démocratie ba leen daan tax a xeex boobu Ousmane Sonko sax xëy na kenn xamul ne dina dugg ci politique démocratie ba leen daan tax a xeex idéal boobu nga xamante ni dañ koo xeex au prix de sacrifice yu bari ba dem ba tax ñu naan Sénégal kat fi ñu toll nii exemple la en Afrique de l'Ouest ci wàllum démocratie daawuñ ñu tëkkaleeg ay Rwanda daawuñ ñu tëkkaleeg ay Guinée bu ñu daan tëkkale en matière de démocratie dañ daan dem ci pays occidentaux yi parce que Sénégal jàpp nañu ne nit ñi xeex nañu ba démocratie bi nga xamante ni mooy permettre parti yi bari comme ni ko Abdou Diouf doon waxee ku bëgg noddu nga noddu bu ñu demee ba nga xamante ni démocratie boobu kat ñu ngi koy salfaañe jàpp naa ne ñi xeexoon pour mu yegg foofu c'est tout à fait normal ñu yëkkati seen kàddu suñu gisee ne démocratie bañ daan xeex ba mu commencé ñoŋ président Macky Sall kat mu ngi gas pax di ko ci suul xam nga ñii fi ñu jëmee walla déjà fi ñu yóbbu ni sax dañ koy leeral ci seeni wax puisque un intellectuel mu joxe xalaatam nga ne yow loolu daf lay déranger un intellectuel mu wax nga ne warul woon a wax maa ngi dégg Bara Gaye naan ñu ay université li si président Macky Sall def ak ay universitaire waruñoo wax. waruñoo wax de. daf ne yooyu lañu war a njëkk a wax. xam nga classement. xam nga classement Shanghai bii passé ñaata la université Sénégal yi jël. sori na jàmm. maanaam bokkuñu ci 1000 premiers yi. 1000 premières yi université yi Sénégal bokku ci. 1455. ma ngoog donc boo toogee fii di naan am na lu ñu def ci université yi nangam sangam loolu du wax ji li ñu wax mooy. te loolu la ñu président Macky Sall waxoon ba muy falu maanaam moom ay pont ay autoroute taxuñu ko jël nguur gi lu mu bëgg mooy rétablir l'état de droit ci foofu lañ leen doon xaar ci état de droit boobu lañ leen doon xaar maanaam le président Macky Sall gis na ne te noonu sax d'ailleurs la ko nettalee woon la xalif général des Mourides ne ko réew mi amoon na pëccoxoo ci xeexum 3e mandat yegsi naa dinaa fexe ba coow lu mel noonu dootu fi am ci loolu véritablement lañ ko doon xaar maanaam injustice bi nga xamante ne nit ñi daan nañ ko gis détournement yi taxoon ku mel ni Serigne Mbacké Ndiaye wax ne su sunu nguur gi daanoo ñu bëri dinañ dem kaso loolu lañ doon xaar ci président Macky Sall maanaam ñu ne tey état de droit dinañ ko def une réalité au Sénégal soo leen toogee dinaan ay comment dire ñu ngi ci état de droit sénégalais yëpp dañoo war a tolloo devant la loi mais loolu ci plateau bi ngeen koy waxee mais xam ngeen ne dans la pratique ça n'existe pas. non Issa da nga maa bëgg a profité. temps bi la ñuy njëkkante parce que dañoo des benn bu ñu. non yow Bara Gaye da ngaa contrôler temps ba naan jeex na. non jeexul. Bara ba conditionné plateau bi noonu Birame nga jeexal rapidement rek. non quand même il a fini il raconte sa vie. Bara may dawal plateau bi n'est-ce pas voilà man Birame continuer. monsieur Samb da lay perturber. waaw su ma paree rek dinaa taxaw. Bara. neewuma dañoo bëgg ñibbi. neewuma le parti socialiste ñoom ñoo faat ab
magistrat j'ai pas dit ça dama ne ci seen nguur la ñu faatee ab magistrat te pourtant ñooñu nga wax ne ñoom lañ ci jàppoon ba après nga ne ki falu daf leen amnistier pour falu na nga wax de ñu ko doon jiiñ affaire rey magistrat te pourtant kenn dissoudre partem kenn terewu koo nekk candidat te pourtant nee nga magistrat la ñu rey te pourtant nee nga fi ñu toll nii jegewuñu ay affaire rey magistrat jegewuñu sax rey policier ba ñu naan toll nañ ci 6 te pourtant ñi ñu doon jiiñ loolu kenn dissoudre seen parti ñi ñu doon jiiñ loolu kenn terewu leen a nekk candidat donc démocratie affaire Bara Gaye mu ngi koy wax même xam naa ne gëmu ko démocratie affaire de gentleman la ku nekk day ñëw ak sa programme ñu wóolu sénégalais yi jàpp ne kat ñoom ñooy juger ñoom ñooy le peuple souverain bi nga xamante ne nii lu mu bëgg ci loolu la ñuy woy mais ku nekk ñëw wax sa programme ñun en tant que observateur lu ñu constaté mooy Ousmane Sonko bi muy dugg si politique ci affaire de économie la ci dugg see ba bind livre boo xamante ni solution la ko tuddee. Parce qu'on est un pays démocratique que tous les vendredis tu viens ici raconter ce que tu veux et rentrer tranquillement chez toi. Tranquillement. Ouais, waaw c'est ce que tu crois. C'est ça. Je ne rentre pas tranquillement de. waxal ñu bañ a jël temps bu yàgg ci côté dans tous les cas li ngeen bëgg mënul am bu man bu ma waxul di nga gis beneen sénégalais bu toog fii di wax peut-être lu gën a pertinent li may wax. moo tax intellectuel En def tout ko cas, je veux pas t'amener des oranges là-bas. moo tax ay intellectuel def ko. mais ñi ñu fiy yóbbul orange man gënuma leen de. En tout cas, am na ñoo xamante ni ñu ngi leen fa jàpp sax man jàpp naa ne ñoom ñoo ma gën. toi tu ne peux pas le ña ngay supporter. seeti noonu waaw bul ma divertir bàyyil ma continuer ci ci lu gàtt rek Mame Birame. ci li may wax. Il y a plus d'orange hein, maintenant à Dakar. Bara xam nga yaa ngi wax orange di reetaan parce que xam naa ne mosoo ñam kaso. yaa ngi naan sa salaire même bu Macky Sall wàccee da ngay continuer di ko am mais du doon le même parce que Macky Sall moo la def directeur moo tax nga toog fii di ko défendre loo xamante ni yow ci sa bopp xam nga ne taxawul non c'est la vérité c'est la vérité prison nag bi ngay tudd noonu di reetaan c'est pas une chose facile l'homme est né libre bu ñu demee ba xañ la sa liberté boobu warul nekk ci affaire politique warul nekk ci affaire caaxaan dafa war a nekk ci lu dëgër te jàpp naa ne kii mu ngi Kébé mu ngi joxe tout à l'heure l'exemple président Macky Sall moomu ngay wax ne mënul génnee kenn moo fi génnee koo xamante ne nii trafic notable de médicaments la ñu ko jàppee kooku lu mu def yor camion boo xamante ni ay médicaments yoo xamante ni ñoo fa waaw déglu rek Depuis des années. nga ne C'est toujours les mêmes éléments. mais waaw nee ma du ay fait Mame Birame il faut Mais ma doy C'est un débat sur des mais ma doy fait questions qu'on a Mame Birame, il oubliées. faut mais jeexal non ko. xaaral rek Ouais. yow mais il faut jeexal foofu dañoo bëgg a jàll ci beneen Ousmane Sonko sa vie est plus précieuse que ñoom ñii sax seen vie ñoom ñii di wax pour le Sénégal ñoom Ousmane Sonko moo ëppal njëriñ Sénégal que ñoom ñaar ñii di wax. On t'a dit depuis longtemps de prendre une carte de non Pastef. pas si côté vie moo leen ëpp peut-être moo leen ëpp Reconnaître que tu as la carte de Pastef. waaw bu la neexee nga wax loolu man loolu ça ne me divertit pas. maa la ko ñaan Oui. mais dama ñaan rek ñu jàll ci ñoom Pape Sané parce que temps bi moo ñu Un ko chroniqueur qui descend à ce niveau, hein. perturber le Voilà, plateau peut-être il essaie même Pape Sané maa ngi koy laaj Mame Birame sensu tribune bi mais ci li nga xam ne moom lañ jot a gis est-ce que c'était la réponse attendue maanaam ci ni ko waa gouvernement bi wala ñenn ci ñoom en tout cas ku mel ni Bara Gaye dégg nañ ko même keroog ci Walf FM tey jii réitéré waat na ko est-ce que c'était li nga doon xaar ci ñoom ñu accueillir ko nii tribune bi ñu gis.